gagné xand ak sen yaay ne sen yaay xamal len luñ fi man baba tax luñ fi xam baba tax gannaaw yalla def man ci xalé bi la koy mujjé man xamna ko bax ndax talibé la nek ci daayira bi juroom yi nga xamne suñu serigne da ko dan téré lool ben nek ci hibra hibra du xex lool nak bu defé né def xam yi rek ci beut yak yeen yi rek ci xaka ci mo len koy may mayu len ko dé mayu len ko doto rocc fi di boyal amal tu fi soxna fi yako fi def yeen wato sa yaay diggu guddi la daar wato rubina ba nga ni rubina ba nga fi bu sa nda nga ci ba sa siwa goro nga ci du nak lo xamne lum liggey la ci sax nak sax bu ko def dem ne salam aleikum mu teng bu sa galasam nga wak ci womba mandam la giso fa ndox kon sax bon na nga melni sa badje ndem bu saw na nga melni sa mag yi ma mur yu sey kon allahumma salli ala ngeen bal li ko ñu wara def wa li ñu def ni xale go ñu koy def ami cham gërem nañ la yak say bok xale bi nak xale bi Aladji gay neena ay bokam nenañ neena ay bokam nenañ ku bax la ku yaru la wala ngi meuna wax moy mom da ko meuna tagge de meuna gandu ko tagge de da gudu soufé xali nañ ko bolé wacho sa anu ben yon waliyano.